salaamaaleykum dal leen a jàmm ci Dakar bëri na ñuy génn seen kër fajar pour dem daani doole waaye bëri na tamit ñoo xamante ne ci li ñuy profito pour di sàcc waaye yematul sax ci heure boobu noonu du n'importe quelle heure dañuy dugg ci kër yi la dernière en date vers les coups de 15 heures la ñaari samba boy dugg ci benn kër daal fay sàcc malheureusement pour ñoom caméra de surveillance filmé nañ leen image yi ngeen gis ni nag caméra bi moo leen doon filmé profité nañ nag sàcc bagage yu bëri ci biir kër gi ba jamono ji borom kër gi dafa nekk ci tiit ak njàqare nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu et like vidéo bi tey ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. mbir mi nag mooy nii lii nag c'est vraiment malheureux magum ji mu dugg ci biir kër di sàcc ñoom nag ni ñu procéder c'est très simple buntu appartement bi lañ dajji ci image yi ngeen di gis nii dañuy gis ne renforcement porte bi dafa des amaana genre situation yi da leen di conseiller ngeen renforcer buntu yi loolu su fekkee ne mënta nekk buntu appartement yi de préférence il faut mu doon buntu en fer parce que samba boy suñu gisee ne porte bi en bois la dañuy sawat ci dajji ko su fekkee ne saa buntu bi mënta nekk dañuy leen di conseiller ngeen installer système d'alarme fonctionnement système d'alarme bi nag c'est simple tey soo génn koy activé nit su ñëwee ubbi buntu bi dañ koy may lu toll ci 10 à 15 secondes yoo xamante ne dafa war a dugal code dugalu code bi rek alarme yi dafay déclencher commencer signaler pour que lépp loo xamante ne mooy voisinage ñu alerter leen mbir mi nag mooy nii ñoo leen ñaan ngeen partager vidéo bi au maximum de personnes pour que ñu mën a identifier ñi def lii ñoo leen ñaan aussi ngeen like vidéo bi te it ngeen abonné wu sur ce ñoo ñu wante ba beneen ci Dakar